tekkiwul ne alxuraan daa am ñaari borom ñu ne est-ce que aaluwul sëñ bi ne déedéet kitaabullahi da lañ daan wax kitaabullahi mosul yàlla bi xoolal sëñ Tuubaa daal di dikkaat détaillé waat biir alxuraan ba léegi ni mu ko moomee xoolal alxuraan yàlla da koo tagg ci arabiyan tagg ko ci nuuran inna anzalnaahu qur'aanan arabiyan la'allakum taqiluun waaw daal di taggaat wa kazaalika awhaynaa ilayka ruuhan min amrinaa maa kunta tadrii mal kitaab wala liimaan walaakin ja'alnaahu nuuran nahdii bihi man nashaa min ibaadinaa Sëriñ Tuubaa ne nusiha lii nuurul lisaani wal kitaab asmaana xidmati la daa ahlil kitaab ci sama tukki bi yàlla jox na ma nuurul lisaani mooy lammiñu arab bi leer gi kon arab bi yëpp dugg na wal kitaab mooy nuurul kitaab bi leer muy ñaari dugg waaye daa am leneen ak lan daa am leneen sëñ Saliou loolu lu mu doon mooy rabiul awal gàmm ci jëm jërëjëf mbokk yi nga xam ne yéen ànd ak Khelcom matin ci biir réew mi ak bitim réew léegi leen siyaar leen baax kon waxtaanu màggal mi ngi nii incha allah rabbi Khelcom matin nii la ko bëgg si waxtu ne saa su ne di ko àndi ak yéen ci biir réew ak bitim réew jërë ngeen jëf wi leen di ànd ak ñun ci waxtaan yu am solo yi ci waxtaanu màggal ak Khelcom matin tànn fa Sëriñ Saliou Mbacké moom el askan wi